moom Tuubaa la nekk de sama cousin la doomu kii la voilà moom wàcc na ba mu jàng wax ko fu nga nekk man xaw ma ci ay ñoo bismillah waaw dogal tuuti waa nga moo tali no ngay mi dañuy di waxtaan ñu doon xaar ci kaw moom yaa ngi ñëwoon ñu di ko xaar di waxtaan wépp jëmul ci kenn ko nga jaay ñuy topp ndax ñi nga fi gis ñi ñëpp bu doon fukk ma ne juróom-ñeent na ko jaay lañ ñëwoon bu doon benn may dama ko bii lañ ñëwoon di wax nag ak baaxam ñu yëf ci parce que ñun ñoo di ay nijaam moom moo du jabar mais lépp lu jabar bu am moom moo ci wax di wax naa ba taay bi nit bu nekkee fa mu nekk di am yenn yi su ko nekkoon mel neneen ba buñ gën a ko jabaat ba moom yow yàlla yëgul ba lii bàyyam topp du ko topp ba lii xam dama koy di ci man mais teg na yow loo xamante ni bii bàyyam toppoon bëgg na ko bàyyam bëgg na ko te mu koy topp ñi di maga ay liyaam bi yëg nañu lépp luy mbokkam yëg na li
kon nag képp ku topp ci moom di jabaat itam suñu da ngay mel ni nga mii ndax bu doon fondement man fondement bu jub la yaa mii di wax naa ko fii boobu nekkoo mu yaa am topp ci ñun lay jooy na yaay moom mi moo jooy yaay ndax suma yaay bu doon dund juróo de mënu kaa kenn mënu kaa fay waaye lu pay su juróo rek lu mu soxla ma rek moom mën na duñu dugg ci moom mukk ba jaaxle te dara war a tey dafa kon ñu ñaan ñu ñaan na ko lañ ko ñaan fa nu gudd nag wér njaboot gii moom mu jiitu ñu ko topp ci ginnaaw da ko ay mag rakam itam mu jiitu ko ay rakam topp ci moom noonu mu mel nag noonu la ay rakam yu góor ak jigéen mel ci ñoom man ni ma fekkoon nga ñaanal leen yàlla may leen fa nu gudd ànd ak wér barkeel leen yi nga doom bàyyi muy ñëw fii gëj nañu moo gite mais na koy mu tax topp noonu bay ñëw fi tey di ba nga ne tey kon na koy jërë sant bu jërë gërëm jërë ñaanal yàlla sama réew bu amee teranga ñëpp am teranga ba amee tudd ñi ñëpp am sutura ndax waroon na ko jëfee na ko defal na ko kon nun day ñun di ay ndiyaan doy nga ñaan fa nu guddal wér te noonu yaakaaroon kenn ku dul Sëriñ Tuubaa Seex la di suñu Sëriñ Tuubaa yow ba am Seex di bunt Sëriñ Tuubaa kon nag nga ñi loolu am nañ ci yow yaakaar loo ko ñaan mu dal yàlla nga ñaan bokkam jënd bi du yàq la wax ñu boole la ko rek ñu ngi leen di leen gërëm nag dafa kii nag sama mag la aw ma fayam moom xanaa loo ko ñaan daa du doy loo ñaan na koy du doy alhamdulilah doon boo leen ñaan rek ñaanal nga nu yal na yàlla defal leen fan guddal wér wér ak rakam yu góor yëpp ak rakam ci ay rakam nañu ay magam a ngi fi mooy ñëpp moom wax dëgg gëj naa ñëw Touba da tànk yi mu jëm ak tànk yi léegi mais moom Touba rëy bëgg ñëw nag man ko fi ne nit moom dara ziar la ñu mën di def waaye loolu duñu mën a dew màggal waaw baax a baax moom mooy jëwriñu sax daayira Maam Jaara bu nekk bu dëkk bi waaw amiin kii sama rakk la mu ngi sëy Njar sëñ Mor Dia ba doomam sëñ Moussa Dia moo doomam mooy borom kër waaw moom mu ngi borom kër ma ngi waaw foofu sama kër sëñ Mor Dia maanaam Mourtala mi leen déggee sëñ Mourtala Mourtala ba dem ñooy yenn fële Thiès waaw ak Baye Sall Maam Say doon noonu Baye Sall sama xarit lool dëgg la Baye Sall waaw sama rek borom kër soxna si Matar suñu rakk yi nekk Matar man ñaar ko baax nag jàmbaaram mu ci kër gi fu rek bari rek la moo ne ci kër gi moo ne ci kër gi daal ñaanal loxo yi ñaanal la mën nañ ko jox waaw mën na nekk des fois may fi mooy soxnaam waaw taawam sama wóoju la ko nga nekk ñaanal ko yàlla jubale leen waaw baax la wala bu ma nangul la de ñaanal ma ko yàlla doomu itam mi la doomu am benn na borom kër ñaan yàlla boole ko borom këram mu ngi jàng sama kër la nekk day def formation après la bac quoi formation professionnelle lay def nga ñaan ko yàlla defal ko ndam ci njàng bi jubale ko borom këram yàlla jox ko liggéey te may ko ay bant ak borom këram waaw ñu ngi doog a gisante tey maanaam waa Jowaalo naka xale yi ñu ci jàmm sama rakk yaay la moom ñoom kii da koo fàtte mais ñëw nga këram ba taay parcelle fu ma dëkkoon sama rakk yaay bi dëkkoon parcelle sama jëkkër ja nekkoon société générale banque moom fu ma daan fekk mu ngi noonu waaw ak sëñ Mouride waaw mooy Dior Ndiaye waaw borom këram moo yoroon compte yor na ñi fi nekkoon xalifa yëpp moo yoroon compte xalif général Mouride waaw moom cadre la woon boobu ak sëñ Moutalla ñoom ñëpp sëñ Moutalla mu sëñ Touba sax fanaan na kër mooy loolu la fekk parcelle ma daan fekk parcelle rek voilà mu ngi noonu mu ngi ak sëñ Mouride bi waaw ñu daan ànd kii yaayam moo toppoon sama yaayam daa waa Jóob la sax jaay bi moom jaay ñoom ñu ngi nekkoon ci wàll
gaañee ni ñoom nee na ñooy féete sëñ bi yaay kii nag moom depuis mu nekk xale yi bu ñu juddoo ba léegi moo leen yor mooy seen yaay moom wax dëgg yàlla moom it tubaab fakàlla dañoo bëgg a ñaanal ko borom kër bu baax nangu naa sonn nangu naa toog waaw dégg nañu lool mooy suñu taaw daal waaw waaw ñii nga xam te ñoom ñëpp ñii ñëpp kenn amu ci borom kër ñii ñëpp ñaanal leen ay borom kër yu baax te ñu am liggéey nag parce que ñoom ñu ngi pare njàng waaw ñu ngi def formation ñu kenn am ci borom waaw indi gannaaw bu ñu sant yàlla sunu borom subhanahu wa taala di julli ci sayyidina muhammadin alayhi salaatu wa salaam di nuyu di siyaare tey ñaanal Sëriñ Muntaxa mi fi Sëriñ Tuubaa ñoo ngi ñaan sunu borom yàggal ko fi ak njaboot Sëriñ Tuubaa gi yëpp ñoo ngi ñaanal bu baax Sëriñ Cheikh Jëmb Fall sunu borom yàggal ko fi moom njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall bi yëpp di ñaanal mboolem xulafaa yi ne ci Sénégal yi yëpp da ko tàmbalee ca njabootu Sidi Hadji Malick ba ca waa kër maam Limaamu ba ca Kaolack ba ca Kaneen fu fi xalifatul islam nekk ci kaw suuf ci réew mi ñuy yeewoo di Sénégal te ñeent rek di fi yeewoo muy mag ak ndaw góor ak jigéen ñoo ngi leen di ñaanal suñu borom yàggal leen fi ndax ñoom seenug yàgg am na njëriñ lool di ñaanal bu baax suñu bunt ci Cheikh Ibra Fall muy sëñ Modou Ablaye ñu ñaan suñu borom dooli leeram bu baax taasu ci barkeem ñoo ngi ñaanal bu baax itamit sëñ Cheikh mi toog jotaay sëñ Modou Ablaye suñu borom yàggal ko fi ak njaboot sëñ Modou Ablaye bi yëpp di nuyu bu baax nag di ziyaare dëkkandoo yi ak wëllëre yi ak xarit yi tàmbalee ko ci ilimaani koñ bi ba ci chef de quartier bi ak mbooleem foofu mag nekk di magum lislaam ngay góor wala ngay jigéen noo ngi lay ñaanal di sàpp nga nuy ñaanal sëriñ bi waxoon ne rek ne nanu ubbi ab buntu doonte tuuti lay doon waxtaane rek lislaam ndax ba yàlla ne atiiu llaaha wa atiiu rasuula lam ca teg wa ulul amri minkum dafa ne topp leen yàlla topp leen yonent bi waaye ñi nga xamante ne dañ leen di digal lu baax mooy wa ulul amri minkum wa ulul amri minkum jooju nag moo tax xulafa yi nekk ci biir mooy xalifa yi ci Sénégal yëpp dañoo nekk ci ulul amri jooju ndax képp kuy wax la Sëñ Abdou Lahad waxoon ne képp kuy wax ñu lay déglu mursal nga te ñu lay déglu kon noo ngi ñaan sunu borom yàggal fi ñu baax te wéral leen damay wax ne rek saa su ne nit yàlla yëpp amu ci kenn koo xam ne dangaa xëy bés ne mbooloo mi topp leen ma dangaa jëfal sunu borom lu tax mbooloo mi topp la dama ne yam bi digg bëccëg kun topp la nga xeeñ a tax ka ko xeeñut kenn topp ko tey fii ñu toog fi ay yemb nekkoon ku xeeñ rek ko lañ jaar fi ñoom ñu topp la nit yàlla yi nag noonu la sunu borom def seen mbir mooy ñun ñii di taalibe yi di leen topp moo xam murit lay doon wala xaajar lay doon wala tiijaan lay doon wala ñeseen lay doon wala layeen lay doon kenn ku ci nekk la la kilifa nga xeeñ ba tax nga topp ko sunu borom la
ñuy bàyyi xel loolu bu baax ndax l'islam amul complication li alquran wax ne wa maa ja'alnaa lakum fi diini min harajin defaluma leen ci islam lu tax ngeen di sonn wala loo xam ne day indi complication ci biir diine amul complication dafa fekk ne nag kenn ku nekk fa la sunu borom dogale sa bunt nga jaare fa jëm ci yonent bi rek la dafa mel ni marché bee rek ñu bokk dëkk sanc gi yëpp amu ci kenn koo xam ne yoon wa ngay jaar dem marché bokk na ak ba sa morom di jaar jëm marché waaye li ñu wéral bu te wóor mooy kenn ku nekk ñoom rek marché nga jëm waaw loolu nag mooy yonent bi kenn ku nekk buntu ba nga ko awee daa jëm ca moom rek nga jaaree ko jëm ca Cheikh Ibra Fall nag buntam ci sunu borom di sëñ Touba sëñ Touba it tudd Xaadimu Rasuul kon li ma wax ne nit ku nekk ëllëg ci njiitam lañ koy àtte yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim bi ko alxuraan di wax ne nit ku nekk yawmal xiyaam ci njiit lan lay àtte ëllëg Cheikh Ibra Fall sëñ Touba lañ koy àtte des ko àtte ci kenn ndax damay faral di wax ci sama waxtaan yu bari ne sëñ Touba de bi mu fi ñëwee la fi Cheikh Ibra Fall ñëw bi fi sëñ Touba ñëwut Cheikh Ibra ñëwu fi kon kilifa ak Cheikh Ibra Fall mooy sëñ Touba fa mu ànd nag la mu jëfal sëñ Touba nag ba mel ni mu mel ci diine loolu borom xel mu gàtt ak borom jàng bu gudd ak bu gàtt ñoo cay yem de su ko xam ndax suñ borom dafa ne dafa am loo xam ne taxsiis la fadlul xusuusiya bokkul ak li nga liggéey bañ may la ko ñi jàng arab dañuy xam ne tey président mën naa defal nit procuration boo xam ne tey waxtu wu ne nga gis ko bu la soobee lu mu la may it kenn jox dara lu mu la defal it kenn amu ci benn sañ-sañ loolu nag ni mu amee ci zahir ni la amee ci baatin moo tax nit yi yàlla yëpp kenn ku nekk ci ñoom fa nga jaar ak sa borom ba sa borom jël mbooloo ma toftal la ko mbooloo ma topp sa gannaaw tëddoo woon di nelaw moo tax dañoo wax ne dafa am ñaari ñoo xam ne dañoo xaw a li gone yi jàng tubaab di wax malade mental mel ni ko xaw a wéradi nee na ñu tiim photo bi di ko seetaan photo Sëñ Tuubaa nee na benn dox jox moroom mi daal ne ci kii daal moom day taxaw rek kii daal foog fekk day taxaw rek moroom mi ne ko ah yow daal yaa dof rek kii bu toogoon àdduna tukki waaw gis nga kon ñooñu waaw boobu àtte nga xam ne tey ñi leen romb teguñu leen ay nit waaye moom xoolal ni mu àttee mbirum sëriñ bi te ñi leen di romb ñoom ñaar ñëpp taxaw kat ay dof lañ leen teg waaye kenn ki dafa ne kii de Sëñ Tuubaa de jaaxal na moom de day taxaw rek ndax foog fekk day taxaw rek man de mosuma gis Sëñ Tuubaa mu toog man kii jaaxal na ma de moo tax bi ne ko da ngaa dof kii bu toogoon àdduna tukki kii la muy doyee toog kii daa war a taxaw bu toogee rek àdduna tukki loolu mooy nit yàlla moo tax radiyallahu anhu wa nafa'ana bi barakatihi Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum damaa was a dégg mu wax ci benn conférence wax ne ñett ngi nii nit bu ko amee da koy sàmm ne na xam-xam ak juddu ak alal ne na bu ci am njëlbéen te amatu mujj rek baaxul ne na xam-xam ak juddu ak alal Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum nee na bu ci am njëlbéen te amatu mujj rek baaxul loolu nag neex naa xam ndax buñ ne diw mi diwa ko jur bàyyam baax lool mu dem a dem ba ñi dëkk ak moom ñëpp kenn bëggatut a xam kii ki ko jur ndax aw melokaanam kon yàq na juddoom bu dee wërsëg la mu bari lool ci moom it mu dëkk ci di ci caaxaan ba wërsëg ba jeex takk ku mu rombati nga naan ko xanaa du diw mi ak a bari le woon ak muñ ñëwu fa ak mujj ñëwu fa nee na bu dee xam-xam nag
jëfandikoo wut ci xam-xam ba dara lu may luy lër bindee fii te du ci wax dëgg te du ci gindi kenn baaxatul moo tax Cheikh Tidiane ne juddu ak xam-xam ak am-am ne na bu ci am njëlbeen te mu tug mujj baaxul yàlla na ko yàlla fayal nit yàlla yëpp danoo bokk pas-pas ci suñu borom Cheikh Ibra Fall mii Sëñ Tuubaa di buntam nga xam ne ni mu mel moo ko ni melal damay wax ne jëmm la joo xam ne amoon na jàmm lool ak ñi mu jamonoonteel maa ngi koy wax ci sama benn reportage moo def ci njëriñ nit ñi dañuy jaawale léeg-léeg li nga xam ne moo amoon dañ jàpp ne loolu nekkatu ba tey maa ngi cay wax ca njaareem ne soo demee ca Ndar da nga fay fekk ñoo xamante ne wirdu Sidi Hadji Malick leen yoroon waaye dañ doon ay xariti Cheikh Ibra Fall daan ko fréquenté maam njareloo mi nga xam ne soxna Sala su daan jàngale alxuraan te Ndar baayam doonoon mu xàddamu Sidi Hadji Malick bokk na ci soxna yi njëkk a fréquenté Cheikh Ibra Fall ci Ndar xam nga koo xam ne yow sa dund dangaa dem ba tubaab yi wóolu la sopp la bëgg la jël doom tudde la yow dafa woon kenn noonu moo tax Cheikh Ibra Fall amul woon noonu waaye nag malheureusement fi mu toll nii li xew kenn xamu ko ndax damay faral di wax ne Baye Fall du look du langage waaw yéen ñi jàng tubaab ngeen baal ma look ci anglais xanaa mooy lu lay xàmmee nga xam ne da ngay am njañ ñu xam ne Baye Fall nga déedéet wala da ngay sol njaxas ñu xam ne Baye Fall nga déedéet dafa gëm-gëm lay doon boo xam ne ci xol lay nekk borom lan taayee ko gëm yàlla ak yonent bi ak set ak sel foofu la Cheikh Ibra Fall ne woon daan fa doxloo mag ñi ku sori woon la ci bépp xeetu violence ku amoon nag ñëpp jàmm la ndax foofu ci Ndar may nettali foofu ci Ndar Sidi Hadji Malick bi mu nekkee Ndar mos naa dem Looda ci Guet Ndar seeti Cheikh Ibra Fall ci Looda Guet Ndar seeti Cheikh Ibra Fall maa ngi rapport bi sama saak Jean-François Carde laa wax bi muy tuddee Cheikh Ibra Fall doom bëgg ko rek a taxoon te bokkuñ diine te la belle administration coloniale ñoo ko indi woon Ndar mu doon fonctionnaire di liggéey waaye moom dem na ba am yëg-yëgu jël Cheikh Ibra Fall tuddee ko doomam nga xam ne Ibrahima Fall Carde la ko tudd François Carde di bàyyam dama ne Cheikh Ibra Fall nekkut ci du pétaaw ci bopp du plastique ci tànk du caq ci baat du jaaru ci bakkan nga bu ngeen ko enregistré nañu ko publier bu baax ma ne Cheikh Ibra Fall du pétaaw bu ñuy takk ci bopp du plastique bu ñuy takk ci tànk du jaaro bu ñuy def ci bakkan loolu ñuy wax yëpp dañuy war di ko wax si ndax buñ ko reyee dañ ko jaawale unk jamono nag dem na ba andi mu mel ni dafa am lu bees wala boog dafa mel ni dafa am mode Baye Fall yu bees sori lool ak li fi Cheikh Ibra Fall andi ak li ñu jàngal nun su ma ko doon làkk araf Sëñ Fallu waaw yow de yaa nekk université waaye su ma ko doon làkk day mel ne dama naan c'est diamétralement opposé du noonu waaw kay
su ko defee nuy wax buñ ngi takke woon nit yàlla yi yëpp ci kaw suuf gis nga Thiès gii ñu jóge tey ci suba Thiès bi Serigne Mbaye Lo jébbuloo ci Cheikh Ibra Fall waa Gandiol kalaame ko ak borom ndar woo ko ñu génnee ko ndar bi mu ñëwee Thiès maam Ahmadou Baro Ndiéguène na ko dalal maam Ahmadou Baro Ndiéguène mu xaadamu Seydi Hadji Malick la ci nag te maam Ahmadou Baro Ndiéguène Serigne Touba nee na maam Ahmadou Baro Ndiéguène ku mu jullee sa yaram araamal na sawara Cheikh Ibra Fall génn tëdd tare ñaret daal ko mbara kon Ndiéguène doom jullee ma maam Ahmadou Baro Ndiéguène jullee na Cheikh Ibra Fall muy dund Sëñ Tuubaa moo ne maam Ahmadou Baro Ndiéguène ku mu jullee sa yaram araamal na sawara Cheikh Ibra Fall génn bu yor tëdd ci wetam daal ñaret ne ko kon Baro jullee ma waaw te maam Ahmadou Baro Ndiéguène bu xaadamu Seydi Hadji Malick la Serigne Cheikh ñii ci biir maamam Serigne Abdoulaye Fall Ndar xaritu maam Rawaan Ngom la woon ca Paal xam nga nit ñi dañuy jaxase yu bokkul dafa am noo xam ne Cheikh Ibra Fall dañu koo jàngal yar ci nit ñi yar ci taalibe yi xam nga gëm-gëm nit ku ne danga koy am waaye gëm-gëm tekkiwut distinction xam nga bi yàlla naan wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu waaye ñu nekk ci dina tax mu di ko wax waaye waxu doon ñi nekk ci leneen na ngeen jaf ni ci buumu gi yàlla gi yéen ñëpp te bu leen tàqali ko waaye loolu bi ko yàlla di wax ñi dund islam a tax wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu loolu jullit yi ñoo ko moom ñu dem nag ba mel ni jamono bii ñu toll booy nax sa doom sax muy jooy da nga ko daan noppi mbaa ma woo Baye Fall léegi Baye Fall mujj doon koo xam ne daanaka dafay mel ni criminel wala ko ñëpp ragal te Cheikh Ibra Fall man mi dëkkoon Ndar daa dañ def tàkkusaanu Ndar xam nga tàkkusaanu Ndar ku nekk dégg nga ko magi Ndar yu nag daa dañ sangu ba sol seen takkaayu jekk yooyu daa ko doon délégation dem siyaar yi Cheikh Ibra Fall Guet Ndar daa nañ ko def daa nañ nuyu ci Cheikh Ibra Fall booy xool yéen yaakaar naa yéen wax solo aligné yéen a koy wax boo xoolee moom li mu aligné li mu sol taxaw fatawu moom Cheikh li mu sol taxaw fatawu bi muy jënd loolu jënd ko yombul de mooy jesneer loolu cawali la grand bu cawali la mu yor kaal ak palmaan toog ci chaise roulante ci yooyu jamono chef de canton koy am xam nga ne jooju waaye ku la ne daa tilim day fen kooku ku la ne satul woon waxu tëdd mu bokk ci kilifa diine yi ko am ci réew mi nga xam ne ak muusam akuk baaxam àggoon na ci bu dajalee mbooloo mi ñuy waxtaan bu waxee ñii ba mu yàgg mu wëlbati ko bàyyi leen ñu féete nii mu wëlbati ko jublu nii wax ak ñooñu ba mu yàgg mu wëlbati ko jublu nii wax ak ñooñu ba mu yàgg mu wëlbati ko jublu nii 16 baa nga njaare xool bu jënd 16 roulante 1800 ba mu koy am 1800 la parce que 1884 la installé Saint-Louis te 1885 ca la ko jënd 16 baa nga njaare ca la daan toog chef de canton yi lañ daan commandé moom lañ daan commandé 16 roulante muy jógee France di ñëw Sénégal Cheikh Ibra Fall bokk ci ñi ko jëkk am di ci toog jël ay doomam jàngal leen tubaab ñu solu soldaar kon xam nga kooku dafa waroo ak li xew kon bu fekkee ne yow sëriñ boo nuyu subi sa mbaxana mu dumóoy seetatal ba façon Baye Fall bi nga doon Baye Fall du takkalam
jaaro loxo benn la ci war a am bu takkub ceen du yori pot du yori ndombo du yoru yet du dóor bopp du dóor boppam waaw jamono yi sëñ Ablaye Fall Ndar Serigne Fallou mos naa wootelu ñëpp daje mu ne dajale leen kuur yi ngeen di dóoroo ñu dajale kuur yi ñu dóoroo yi yëpp mu ne xar leen ko ñu xar kuur yi mu ne tàngale leen ko café ñu tàngale ko café ñu séddale leen ko ñu naan ko daal ne waaye bañ ko leen dóor rek leen boole suñu Bamba waaye yaramu jëm àjjana kenn du ko dóor waaye bu leen dóorooti waaye léegi Baye Fall boo dajal daw sëñ bi dañoo jàngul alxuraan ñu mën koo bind mën koo tekki xam li yàlla wax duy Baye Fall xam nga nit ñi dañuy jaawale nit ñi dañuy jaawale dëgg ak lu yomb Cheikh Ibra Fall yombut Cheikh Ibra Fall yombut sëñ Modou Aminta Fall boo ma saana takk ci nuyu ko da ci lonk baaram moomu takk bu gas la ko suul soo ma saan takk lam nuyu ko day dindul lam bi gas lu ko suul soo ko ma saan man mii ak ñeneen ñu mel ni ñun ci daara da ko daan defee da ngay nekk ca daara ja ba kafe ga jeex wala dund ba jeex wala suukar sa jeex wala xale ya feebar wala amatuñu yéene nga génn ci daara ja may jaal ñu sarax la nga delluwaat ci daara ja waaye koo laaj mu naan daara ji mu ne daara jaa ngi nii bu la joxoñee daara ji lu muy doon benn bâtiment bu peinture daf fay këll desi defa ak kuur foofu mooy daara ji foofu góor du fa defaroo kii danaan mooñ ñu topp ci moom di togg moo la dàq togg cere ñeer yi toog fii léegi ku ci yoon sunguf jox ko léegi mooñal la mu ngi nii waaye seet dëkk bu mel ni daaru rek mango yi bari na climat bi neex na nga ut sa rox peinture ko def fii ak maam Cheikh Fall def fii sa kull def fii sa kurus solal nit ñi wécc ku traversé nga ne ko café gi wala ca daara ja te daara ji béyuñu goruñu loolu lañ ko war a xool loolu du Cheikh Ibra Fall waaw nañu moytu yooyu bi Cheikh Ibra Fall di génnee Madial danaan fekk koo xam ne dafa gàddaay ci néeg ndeyam ñëw jébbalu ci moom di buur wala muy garmi waaleykum bi yàlla dogalee Cheikh Ibra Fall loolu di xew ci moom ay dongam di ko def danaan fekk doomi buur joo xam ne dafa gàddaay ci bokkam waroon na doon buur moom dëkk ba ñëw jébbalu ci moom mu bëgg a won nit ñi ne doomu aadama balaa jariñu ci yàlla faaw mu toroxlu léegi da koy yabal fa nga xam ne fa la cosaanoo waroon faa faloo waroo faa doon buur ne ko màjjaale li ma fa nangam wutali li ma fa nangam boo ko bu xëyee ak laxasaayam dugg ci dëkk ba day jaaxal waa dëkk ba waaye defutoon màjjaal muy métier léegi nag dafa mel ni dañ ko wutal ay compte gars yi wutal ko ay déguisement li mu jàngaloon jógu fi de te du fi mos a jóg mukk ndax dafa waxoon ne yoonu sëñ Bamba yu may royukaay bi man Cheikh Ibra Fall may royukaay bi daal di ne ku ma jéggi weesu dig bi te bu agsiwul maa ngi fi aw dig ci tool lay nekk ki nga diggaaloon tool boo béyee sa tool ba romb fi nga war a yem tooñ nga borom tool bi ki ngay béyee nit boo béyut ba ak yem fi tool bi yem béyeloo ko moo tax mu ne ku ma jéggi weesu dig bi waaye te ku agsiwul it maa ngi fi
kon loolu li muy tekki mooy tàmbalee fi muy tàmbalee moom yem fi mu yem moom wàccoon naa ñëpp xam nga Cheikh Ibra Fall ñàkk gi bëgg daray àdduna moo tax wutalul daray boppam Sëñ Tuubaa loolu boo ko dal ci Yonent bi dafa ne xob bii wa wuddi wa muhammadati li man xabaani bi maa at faaqa masnooni xam nga loolu maa ngi koy dégg Cheikh Ahmad Tidiane Sy ndeysaan mu ne Maodo daa xëy ne faw mu poñe yàlla nee na Maodo daa xëy ne faw mu poñe yàlla daal ne fanal budda min shakwa ilallahi kurbati ndax lu tax mu ne fa maa liya ghayra llahi jaabiru kasrati xam nga nitu yàlla yi liñ daan wax sunu borom bu dee jëmmi doomu aadama la sax ku ko tiim wax ko loolu mu seey bu yàlla doon nit ku ko tiim wax ko wax jooju mu seey waxin na waxdaaniya gi Sëñ Tuubaa def nga xam ne li mu jur lépp ñu naan ay doomi Sëñ Tuubaa la ñëpp Yonent bi la leen tudde kon kooku moomut ci boppam dara Cheikh Ibra Fall it fas yéene Sëñ Tuubaa da ko gën a gore ñi mu jur ñëpp mu jël doomi Sëñ Tuubaa yi tudde leen ko toog foofu la nekkoon nañ sax am na bis ci njaarim mu dem ba karaw gi sonal ko waaw dañ koy wax nag njañ ñun ci bawol bawol njañ lañ koy wax waaye xale yi ñoom rasta lañ koy wax waaye du tudd rasta njañ la tudd njañ mooy karaw goo watut mu dem ba def aw dàll loolu mooy njañ Cheikh bi rek dafa bàyyoon karaw gi noonu rek karaw gi bu ma dajaloolu boppam ba def aw dàll dongo yi daw daal jàpp sax naan ko maam teen koo dindi mu ne ah doom yan may Sëñ Bàmba wuti teeñ bokku ci yan may Sëñ Bàmba wuti teeñ bokku ci lu mu war a yënul Sëñ Tuubaa it ko rek buy ko yëkkatee teg ci bopp bi mu mel ni teeñ mu daw ak moom waaye jubluwu ko woon nag di ko formé léegi nag ci sunu kër yi la ëppee nag léegi sax dañ koy formé ba mu jekk nga defe nañ ci ñëw ngir yenu ñu liggéey ci kër sëñ bi musuur léegi booy xool image yu bari ci kër sëriñ yi Baay Faal yu bari dañuy musóor parce que dañuy bañ seen dañ yi takk kon nag jàpp naa ne loolu léegi sore na ak Cheikh Ibra léegi loolu moom àdduna la moom da ngay gis ñu def ko du mel ni taxaar nii booboo musóor ko ba mu gudd nii ñuy jaagar ci biir kër di wëndeelu ci biir kër te dañoo wax ne biir kër Seexul Murabbi moom biir kër Seexul Murabbi soo fa duggee solee fa mbaxana wala nga sol fa daal nee na bu dee mbaxana la leer du jógee ci asamaan dugg ci sa bopp bu dee daal la nee nañ leer du jógee suuf dugg say tànk moo tax ñuy màggal kër nitu yàlla waaye jubluwuñ ci màggal nit ki am na ñoo xam ne ñu jàpp ne nit ki ci biir la ñuy màggal déedéet kër nitu yàlla la fa man yu'azzim hurumaati llaahi fa huwa xayrun lahu ku màggal lu yàlla màggal moo gën ci moom looloo tax ñu di ko def léegi nag dañuy musóoru di wëndeelu ci kër gi di dox seeni soxla ba màggal gi àgg ñu dem kon loolu Cheikh Ibra Fall taxul ñaara ca nekk rek àddunaa ca nekk te nag si Moussa Ka moo xam ne àdduna moom njëkk ko war bala laa war àdduna war ko bala laa war njëkk ko war mooy sa def ko muy sa tiiteel loolu moo ci nekk kon noo ngi wàcc suñu kàddu noo ngi ñaan ci barke Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra ñu yàgg fee ñëw ànd fekk sëriñ bi fekk fi njaboot gi tamit ñu yàgg fi lool te saa borom def ci kër gi barke def fi xéewal def fi naataange def ko ci dëkk bi yëpp Cheikh Ibra Fall daan wax ne sama sët bu ne fu mu wàcc sabaaru dugub la sabaaru dugub nag lu borom nay bu ko sampee bërëb bu ko simpee ay pepp des fa daana wax ne bu ëllëgee sama sët yi dañ bëri lool ci kaw suuf waaye kat doom ku leen jëfal maa leen di fay te bu leen ñaanalee kat sama borom nangu te dinaa leen fay booleel leen ci naa la ko wax Cheikh Ibra daan wax loolu daan wax ne bu nee mujj jamono doom sama sët yi dañu bëri lool luñ leen liggéeyloo maa leen di fay te kat doom buñ leen ñaanalee mu nangu
kon nag day mel ni benn picc nga yor benn bal jam ci ñaari picc sa tam ñaanal la maamam fay la loolu aw tono magu ko ñoo ngi ñaanal nag sëñ Modou Ablaye mi doon suñu bunt ci Cheikh Ibra Fall te jugu fi suñu borom yàggal ko fi doole ay leeram su ma nee yàggal ko fi léegi juumuma ndax doom moo di bàyyi sëñ Moussa Ka dafa waxoon sëñ Moudou Moustapha Mbacke ne miskin yi daan jooy Cheikh Bamba ci wam sa sin saral nga seeni rongoñ yaa fii sa baay jëmm yi nag mën naa woroo ci saahir si waaye baatinu yëf yi day lenn ndax Cheikh Fall moom du fi jóg day mel ni ngay gis nit ba gisatoo ko rek dafa mel ni pile boo jënd ci kër muy tàkk ba mu yàgg pile bi lakk bu pile bi lakkee boo nee bitig boo jëndaatee pile boo monté mu tàkk parce que courant ba jógu fa loolu rek la fi mu toll nii la sëñ Ablaye Fall Ndar waxoon ne Modou Ablaye mii mooy man maay moom jaxase naa sama mbirum mbirum ba ma làmbee ci biiram daj ma mooy sëñ Cheikh mi sëñ Modou Ablaye rek doom moo di bàyyi sëñ Modou Moustapha Mbacke sëñ Moussa Ka da ko waxoon ne ko hal fil wara man sàkk anal Moustapha warisal xaddima wilayatan doom moo di bàyyi daan ne xostum bi kawlil Moustapha xad jaarakum ma ahli ya ahla ngaay daan ne yéen waa Kajoor kañu leen baax war ngeen a kañ ngir Cheikh Moustapha ñaagaat na leen di kalamee doog a ñàggi ngaay te nit ku nekk dañ koy àtte te ka ko wóotu noo nga ñaanal sëriñ bi suñu borom fan wu gudd lool defal ko mboolem xulafaa yi fi nit ñi yeewoo ci Sénégal yi yëpp réew mi ñuy yeewoo di Sénégal it li ñuy wax ne ña daan baax ba tey ñu ngi baax loolu rek moo fi nekk waaye ndeer fii ci réew mi la nekk te keroog ba fa noonu yi duggee rey góor ña ba nga jàpp jigéen ñi jaam yóbbu ñoom dañoo am fu la dajaloo dugg ci néeg taal seen bopp faatu ñoom ñu am nañ ful la loolu moo doon jigéen ñi di démb ñuy ay référence nag moo tax léeg-léeg damay faral di wax ne nañu bindaat nañu jël njàngale nit yàlla yi jàngale ko ci lycée yi ak ci université yi comme que historien yi ñoom xëy na ñu wax ne ñoom liñ bindoon dañ cee juum ñoom ñoo juum de waaye ñi doon yeewoo ci réew mi ci bind juumuñu ñoom ñoo amul xam-xam loolu dafa rusul sax ci réew mu toll ni Sénégal ak i boromi xam-xam yi ñu ñoo fi yeewoo ñu xëy wax ne suñu histoire dara baaxu ci ñoom ñoo bind lu baax wala ñoom ñoo xamul di baax yooyu dafa mat di seetaat bu baax ndax tey mu xaddamu Seydi Hadji Malick pire wala taalibi Cheikh pire tey mën na laa wax ci Seydi Hadji Malick lu dul dañ mukk ba saa taxaw muy pire bu gëm Sëñ Touba bu topp histoire Sëñ Touba mën na laa wax Sëñ Touba lu dul dañ mukk ba saa taxaw kaca Laayeen noonu kaca Njaasaan noonu kon ñoom ñi bind ñoom ñi nga xam ñoom ñoo ne ay intellectuel la ñoom liñ bind ñoom moo baaxut waaye gaa yi baax yi li fi bind baax na ndax tey ku jàng Irwa una dim bu sëñ Modou Lamine Diop Dagana mu wax la fu Sëñ Touba jaar ku jàng Minahul Miskiya wala ku jàng Minanu Baaxil Xadim mu wax la fu Sëñ Touba jaar noo ngi ñaan ci barke Sëñ Touba ak Cheikh Ibrahima Fall daje bi yàlla na yàgg ci barke Borom Touba barke Cheikh Madi Tidiane ñaani tamit lépp lu ñu fi jàng sunu borom daf ko xéwal ci dëkk bi li ñuy wax rek isi duwaaw yéen fawul may tafal xubóor Sëñ Touba moo ne ñaan dana jëriñ ki fi nekkul dana jëriñ ki fi ne te yéen it waxoon na ne adduwaa silaaxul mu'min ñaan mooy ngànnaayu jullit xam nga loolu sax bu ma ko waxee dana jaaxal nit ñi
waaye mois de mars bi sëñ ma Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum nelawee mu ngi tombé ak màggalu maam Seydou Ndiaye ci Touba loolu 2017 la ndax mars 2017 bi la sëñ Al Maktoum nelawee keroog sëñ Modou Ablaye sëñ Cheikh mi la yebal ci waawoon keroog man ñii maa toog ak taalibe yi ci kër ga di ko xaar ba 2 heures du matin la jóge Tiwaawan ñëwaat Touba ndax Al Maktoum boobu xarit sëñ Modou Ablaye la woon man jóge naa Njaaréem ànd ak sëñ Modou Ablaye yendu ci saalu Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum ci Tiwaawan jóge fa ñu jaar ci sëñ Moussa Cissé Pire dem ngaay loolu moom du ma ne diwoo ma ko nekk damaa ànd ak sëñ Modou Ablaye kera waxtaan bu am solo wax jooju yaakaar naa su ma jugul ci enregistrement yi 74 yi la bokk waaye kera waxtaan waxata ko ci saal ba wax na ne nattu alalu jullit la ci yéefar moomu ko te loolu la wax maa ngi ñaan ci barke Sëñ Tuubaa suñu borom fegal li gaa yu baax yi yëpp te tax ñu seeni leer te yàggal seenu njaboot barke Sëñ Tuubaa ak Seex bi te ñu nuyu mbooloo mi fi daje yëpp kilifa yi fi teew yëpp ak fu waay mën a bàyyi ko nuyoo bi ak siyaar bi nag ñu koy jaarale ci loxol sëñ Ndogoy Jaañ ak sëñ Isaa mu tegal ñu ko ci loxol suñu waajur wii ci biir kër gi ak mboolem ni mu ko seqal saaral ñu ko ci mbokk yëpp di nuyu nag dëkkandoo yi di siyaare mboolem kilifa yi imaam yi ak borom xam-xam yi di siyaare tamit njabootu sëñ Mor de Njar maam Cheikh Ibrahima Fall yebal na ko ci tund wii muy jandeer mu nekkal ko fi nekkin wu rafet mboolem ay njabootam Sëriñ Maxtaar Xadi Gey waa këram ay njabootam ak imaam ñu ngi nuyu njabootu sëñ Maxtaar Xadi Gey gi yëpp ak imaam ñu ngi dugg ci dëkk bi moo ñu teeroo ko ay xasida te loolu mbir la moo xam ne yombut ndax xasida li nga xam ne Sëñ Tuubaa moo ko bind jëmale ko ci Yonent bi alayhi salaam yenn yi mu jëmale ko ci tagg boromam yenn yi mu jëmale ko ci ñaan boromam yenn yi mu jëmale ko ci njëggulu ak tuub loolu nag boo jëm see ci dëkk mu teeroo la ko sa xel dana dal sa xol dana seet itam sa yaakaar it dana dolli ko sëñ bi dana ñoo ngi siyaare waa tund wi yëpp di ci am cant bu baax nag bërëb bi ñu ñëw tey di wàcc waaye Cheikh Modou Abdoulaye Fall ba sëriñ bi dalloo ba léegi ñoo am yéene teew fi lool waaye sunu borom mu ngi koy soog a dogal waaj nañ ko ay yoon ndax booba sëñ Ndogoy nii da ko fekk Côte d'Ivoire mu woote téléphone yebal njaboot gi yëpp ñu ànd ak sëñ Issa ak
ak ay rakkam yeesalaat seen pas-pas yeesalaat seen jaayante ci sëriñ bi loolay bu yàlla dogalee mu ñibbisi nam ko waxee woon mu defe ko noonu ànd koog njaboot gi ba màggal Tuubaa gi weesu rek taxawaay bu rafet lañ fa taxaw ñam ci mbégte lool nag ne na bëggoon na fee yàgg ñëw lool nag waaye liggéey yi ak bi sëñ bi bàyyi ko ba léegi liggéey bi ñu sëñ bi bàyyee woon ñu kër sëñ Tuubaa gi ñu koy wax kër mag moom daf jàkkaarloog jumaayi Tuubaa gi ñu ko doon àggalee sëriñ bi loolu nag xawoon noo tënk ci yu bari ba taxoon jëg gi ak génn gi yombutoon waaye nag santal yàlla sunu borom bu baax bi mu nu mayee nu àggale ko te fekke ko àggale ko sëriñ Modou Abdoulahi di ñaan tamit sëriñ Muntaxa mi nga xam ne moo daloon liggéey bi te teg caabi yi ci loxoom mu dëkk fa lu yàgg amin liggéey fa sëñ Touba ba am ngërëmal sëñ Touba ñu ko koy ñaanal di nuyu nag waa Kër Mousso njabootu Mbuudoon bi yëpp mais moom ñoo ma ànd sànq ñoo ko teeru moom it ñoo ko teeroo ca Kër Mousso ñu àndandoo ñëw fii sëñ bi nee na mu ngi lay gën a booleeg waa daara yi mu lay gën a booleeg sëñ Nogoy ñu ànd liggéey bi lépp lu ñuy def rek ñu koy defandoo di ko tegandoo di ko yëkkateendoo ndax ay nit buñ bokkee naan waay sosaloo bokk diggu tool ñag ba ca digg ba lu dul ab dig dañ ko war a dindi am nekk sax amu ci waaye waxinu waraf la tool ba daa war a nekk benn tool rek ñu xëyandoo di wàccandoo yéen a bokk sëriñ bi bokk kër gi lépp loo xam ne day ndigal bàyyi koo Tuubaa ak si fii wala moom si Kër Mousso na ngeen ko bokkandoo ànd ko taxawu ko fii ci benn liggéey amoon na fa daara ñoom ñu la ko tegoon seen loxo waa Kër Mousso yi sëñ Ndongo mu ngi koy soññi waxtu bu nekk ñu ngi ànd ak sëñ Ndogoy rek ak njaboot gi yëpp ak ñoom sëñ Isaa yi li ci des nag cant ak ngërëm lay doon dem sëñ Ndogoy ak njaboot bi ak suñu wayjur yu tedd yu fi nekk di ñaanal suñu wayjur wu jiitu ndax taxawaayam si ñëpp lay Fall Ndar lu ràññeeku woon la taxawaayam it suñu Modou Abdoulahi lu ràññeeku woon la loolu moo jur lii tey suñu Modou Abdoulahi it daan ma yónni Ndakaaru daa ko boole sëñ Murid mi di ko yóbbal sëñ Isaa mi ak sëñ Nogoy boobaag léegi war naa ëpp ñaar fukki at mu koy fekk ministère muy jamono yi muy nekk ak Ousmane Anta Tanor Dieng ak fi mu jaar fépp da ko fekk Parcelles ne na Côte d'Ivoire daal la ko fekkul te sëñ Murid mi fekk na Côte d'Ivoire kon nag diggante bu yàgg la ca maam ya ak baay ya ba ak si ci ñun démb maam ya la bëgg démb maam ya la démb baay ya tey nu na nu ànd ko yéen rek te fas leen yéene la baaxe ca baay ya baaxe ca maam ya ba si ci ñun dañu fas yéene mu gën a baax rek
wala daay waaye dara ci yàqu loolu yëpp dañ ko yóbbu ne ko seeni borom bëggee ndax sëñ Tuubaa lépp lu mu taxawal wala kanam rek lay dem kon nag sëñ Ndogay am nañu xol bu sedd ñu ngi sant bu baax soxna si taxawaayam yàgg nañ ko gis seret bu baax gisaayit naka noonu mboolem dëkkandoo yi gis nañ ñëpp ràññee nañ fi waa ko sëñ Tàdd Fall waa ko sëñ Morja waa ko sëñ Saalihu waa ko sëñ Cheikh Lo bàyyi wudu kenn suñ mbokk tijaan yi sax ñëw nañu ndax lépp benn la innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum loolu mooy diine mooy julli yëpp ay mbokk lañu na ngeen rafetal jëme seen diggante wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu baat boobu mooy tariixa amul benn tariixa boo xam ne génn na baat boobu yéen ñëpp mooy da ngeen mooy ci buumu yàlla gi te bañ a tàqali ko loolu mooy tariixa rek tariixa boo mën a dégg ak soo ko mën a dégg ci àdduna bi aaya boobu rek moom lay firi kon nag ñu ngi doolee dénk suñu bopp topp suñu borom ak waggar ko ak góorgóorlu ci ndigal yi moytu tere yi te ci jéem a sàmmanteeg suñuy cër ci yu bari loxo yi tànk yi ba ci bët yi ñu yëpp ñu sàmmanteeg moom ndax alxuraan dafa wax ne yowal xiyaam du laaj nit borom dafa ne yowal xiyaam du laaj jëmm ji nit kay cëram rek lay laaj tànk yi lay laaj ak loxo yi tànk yi lay laaj foo demoon du laaj jëmm ji du laaj it gémmiñ ji laaj loxo yi loo doon làmb al-yawma naxtimu ala afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum ak sa ñaari tànk mu laaj leen yéen ana fu ngeen doon dem maakaar si mën a lan ngeen doon fàggulu si lan ngeen nekkoon kon nag nit ki fépp fu muy dem war na koo xool bu baax ba xam ëllëg su ko suñ borom laajee mu mën a wax ne man kat ci jotaayu diine laa demoon jotaayu yàlla laa demoon waaye bu la laajee tànki naa ko damaa dem foo xam ne gërëmoo ko loolu sëñ Tuubaa naan wajtani boobu ma jaali sa saqaawa na ngeen moytandiku bépp jotaay boo xam ne jotaay wooy texee ji la sëñ bi ne loolu la ci doon yokk wala su sëñ Tuubaa di waxee naan am na sëñ Tuubaa xanaa yàlla nga jéggal suñu ñaari nopp yàlla nga jéggal suñu ñaari tànk yàlla nga jéggal suñu ñaari loxo wax daal di wax de seex yi dañoo jéggal suñu seex wa seexi seex yi ab seexam wa seexi saaka seexi su ko seex yi sëñ seex boobee ab seexam akub seexam ñun ñëpp na nga leen jéggal ñu ngi sant ñëpp nag di leen gërëm di am mbégte ñu ñaan suba yàlla nañu ko teyoon nag ak déwén amiin jaay Seydina sallallahu alayhi wa sallam ñu ñaan rek waaw ñu àggale liggéey waaw waaye def ne leen amiin taale leen loxo yi te de amiin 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 amiin
amin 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 jërëjëf
ñun ñëpp kër gi daal ñu jabul daal bi nii alhamdulilah daal yemee nag bu naanaka ndongoy tax na ba ñëpp ñëw nañu ñëpp jokk ci waat nañu alhamdulilah daal yemee loolu la ci bàyyi bëggoon li mu tànn moo di sëriñ bi ah ba mu nekkee sëriñ bi di def ba jëm ba génn jamono mu tax génn jamono ay doom ñu ngi nii tey ñëw ci yow ñu di ay seen yaay loolu lañu bëggoon ndax yoonu murid maam Cheikh Ibrahima moo wane lépp ku ci jëriñ maam Cheikh Ibrahima moo tax amu ci nekkee nekk ci bu nekk ci njabootam na koy taxawu na lépp xañ na tasaaroo sax amoon nañ mais déet si watal nañ ñëpp tey fii ñi fi ñëw dem wax naa ay doomu mbaay ñoo xam ne ñaari dugg yoo xam ne koy ngàkk ci càkk bi mais tey ñëw na da koy wax na kenn ku nekk fu nekk dina taal osam dem ci yow muy góor muy jigéen kon li am solo mooy na koy yàlla moom gudd fan yàlla taxaw ko nga ñaanal leen nag barki ñoom itam ndax bari na lu ñu sos yoonu murid li ko sàkk ah ñun murid tegay bari na lépp tege na waaye nag Serigne Touba ak Maam Cheikh Anta na lépp yàlla jox leen barke ba lépp loo sose ñoom ñu def ci suñu kattan ñu def ci suñu kattan yàlla may leen fu di wànd ak wér ki ci topp mooy suñu yaay suñu mag la noonu di seen yaay ñoom pare na ñoom itam lu ñu bëgg na koy di ko dox da ci ànd ak yaayam di doxal loolu yaay ma ànd ci ak moom ci baax ak muy ak yaatu moom mi àndaloo seen bàyyi di mu tànk jaay lu si bari dafa ko di seen yaay ànd na sax moom ci wàllu def lu rafet ci wàllu def lu baax ci wàllu jox ci ma doon ànd ak moom moom fi génne jamono itam ñu nekk fa moom ñoom ñii tam ñu man seen i ànd na sax ñoom di leen tette di leen jubbanti ku ci tere mën a ba nga xëy nekk ma ko jëm kon dama ko itam yàlla yàlla guddal fan tegu na ci yoon bu baax tegu na ci yoon bu baax ndax bu leen bàyyi woon nii kenn ku ne yaa nga fa neex yaa nga fay dem kee aw na fee kee aw na fee kee aw na fee mais tett na leen yor leen teg leen ci yoon bu baax ni seen bàyyi fii la teg woon mu tegu ba ak ñoom ba ñu nekk ma ngi jëm xam-xamme ñu lii rek mo ci ñëw seen bàyyi la bëggoon ñu ànd ak ñoom kon yàlla guddal fan ga wérité cër ki ci topp mooy bàyyi yu mi nga xam ne mooy seen mooy seen rakk bàyyi di kon kër sàmm si papa génn jamono moom moo si bàyyi bu benn nekk ñoom kër boobu ñëwee xam ne ñoom dëkkoon bi fii la jógoon si woon bi mag ah damaa ñëw ah kon fekk mu fekk moom kër moom lañ nekkoon waaye laabal na ñëpp yoon bàyyi bi mu tudd ko du benn guddi du benn jigéen du benn mag lu seen baba noonu def ci laabir ak muñ ak yaatu moom ñu def na kon si ñu ngi tëdd yàlla guddal fan yàlla yàlla gën a guddal wax dëgg yàlla de ñoom de jooy lu bàyyi ndax mënu la passé rek bàyyi bu toog la wax lu baax de defal lu baax am alal bi la jox loolu la nekkee ba mu fi nekkee ba tey itam mu ngi nii xale itam luñ seen contrat seen diggante bàyyi xam ne bu moo tax doon dund defal ko defal lu ñu mën ñoom defal nañ moom tam li man di leen ñaanal leen toppatoo defal na leen kon alhamdulilah bàyyi man ñu di seen yaay daal sant yàlla rek mën war a def kon sëriñ bi nga ñaanal leen ñoom ñëpp yàlla def ci mag may leen fa lu gudd ak wér aar leen nag làq leen fa yàq yëpp man nga def Cheikh Ibrahima Fall dara tëru nga defal leen ñu itam ñu di ay nijaay nga mel ñu boobu ñu boole waat ñun ñëpp te duñu bokk ndax tey man dërëm bu maanaam dërëm bu gën gaay gi la ndax buñ doon fëri demee dañuy ànd ak ñoom rek ñun buñu demee bu ñuy fëri dem dañuy ànd ak ñoom rek mënunoo bàyyi fokk ñu ànd ànd bu nag ñaan yàlla mu rafetal ko may ñu ko ñu ànd ka ñu yokk ànd ndax ñoom bu ñu taxaw ñu taxaw ñun itam bu ñu taxaw ñoom ñu taxaw kon mën noo bàyyi mënatu bàyyi lii nag bëgg la si ñun ñëpp sab sëriñ ñëw bi andul yow fanaan ak yow yoolu yombul lu ko waral doo gis sëriñ ba wala doon na sëriñ ba wala da ngay joxe sëriñ bi bala sëriñ bi da nga bokk si da ngay làq wala bokk da ngay làq waaye ñoom de loolu dalu leen saa su nekk de ñun ñoo bokk benn kër li ma mën a wax ni ñoom naka jëkk dañ daan ànd oto ba dem ba Touba ñu jël tabaka mi jël oto dem fekk sëriñ ba Mbàkke ba ni mu jógee Mbàkke ñëw Touba mu ñu ko fekk Touba kon loolu xam na ko démb ak barki démb ci seen way jur ñoom dañ nëbbatoon làqatoon ñu nekk nañ cee wér dégg kon yàlla na yàlla saxal nit nag amul lenn loo yaakaar te bunt Sëriñ Tuubaa maam Cheikh Ibra Fall nga di ko bàyyi dem foree itam yow yaa nekk rek bàyyi ko loolu na sa bàyyi ne ko ba mu sax ba loolu dëgër boo see nekkee loolu day sax ba loolu dëgër ndax
sëñ bi jógee na bu bàyyi jóge fi ndax yaa ngi ni toog yaay sëñ bi kon seen yaakaar yëpp dañ koy wékk ci yow yooyu itam yàlla yàlla defal mag ba nga dem sëñ jur ko aw fan dese barkeem loolu rek la ñu leen di ñaanal fan ñun ñëpp kontaan nañu famille bi tabakk bépp ne bàyyi ñun ñëpp kontaan nañu maa gën a kontaan ci Nogaye rek li mu dajale bokkam bi yëpp ay dooyu bàyyi ñoom ñëpp ñu ngi toog xam naa ne bu joon des ni si bari woon waaye alhamdulilah daal mi na ndax nit kenn mën naa nekk Ndakaaru man li mu man te doo say mag jigéen say rek yu jigéen doo ko da ngay toog dëgg rek kenn toog ku ne toog waaye xam na loolu amul benn njëriñ oyof nag ci boppam bokk moom la def ba tax mu jël dini dara jàmm gi léppam dem fekk li leen fekk ba ñoom ñëpp tey kenn ku nekk ku ñëw da nga téléphone pour bëgg ñëw alhamdulilah saxal ci loolu rek loolu mën a solo ak baax moom moo jëkk mooy mujj yal na yàlla defal jàmm kon sant nañ yàlla sant yoon maam Cheikh Serigne Touba ñun ñëpp dama ko ay rakam a ngi nii Dior Diagne mu leen ñoo bokk benn lay mu nga ne toog ñu ngi Dakar ay doomam a ngi fi ñoom ñëpp daal famille bi sëñ bi ñu ngi nii toog ñun daal li ñuy yàlla mooy ñaan rek dafa sëñ bi soxla ñaan wax xaas moom la ñu tey nga defal waaw kon mo salaamaaleykum salaamaaleykum kii sama rakk ñoo bokk léegi bàyyi di jéggalu di ñaan ci yàlla ak yonante bi li may doon jigéen nag mbooleem néeg ku dul sama borom kër gi maay seen kilifa kii di wax maay seen mag ñoom ñëpp ñu topp ci ginnaawam ñëpp ci sama ginnaaw bi la ñu topp maa ngi sant yàlla di sant yonante bi di sant sëñ Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall ndax yàlla li ma defal gis naa ko ndax yàlla dugal la ci nga judd ci askanu baax yaru ci askanu baax yàlla mayu la say rakk bon say doom bonul say goro bonul ñépp baax doy na sant yàlla man sant naa yàlla sant yonante bi sant sëñ Touba sant maam Cheikh Ibrahima Fall te lii nag moom da di cër bu yàgg ndax lu sa maam nekkoon ba sa maam génn àddina sa baay nekk ca génn àddina nga dugg ca kon xam nga loolu yàgg la loolu damay gën a bëgg mu dëgër gën a dëgg mu sax gën a am moo tax ma di ko yokk ndax def lu baax ku ko def yàlla dala cee yokk rek waaye dala cee wàññi dara man sant naa yàlla ndax man samay rek jub nañu góor ak jigéen ñoom ñëpp maay seen kilifa maay def lépp samay doom itam yàlla defal na ma doom yu jub yoo xam ne du yu dëng kenn musuma laa xam ci sama doom lu bon xanaa waxal ka lu baax rek sa doom gisuma kenn ku ciy sëyi du samay rakk du samay doom ndax loolu dañu ko doon ci sunu Kumba Kebe mi ma jur muy seen maam seen yaay dafa baax seen maam baax lii sin Jóob mi jur Kumba Kebe jigéen ñi moo doon seen sëriñ ay royukaay la sama yaay yaru ca jure ko ay doom man mii tam loolu war naa kaa man moo tax ma di ko jiim te yàlla may na ma ko aw ma benn doom bu bon boo xam ne bii ki ma dëkkal mën na kaa wax lu bon aw ma rakk joo xam ne ji waxal nañu ko lu bon kon bu la yàlla defalee loolu war ngaa sant yàlla bu baax sant bu baax yàlla may ma wërsëg ma dem màkk sama rakk yi dem nañu màkk ndax aji mee dem na màkk kii dem na màkk ma dem màkk loolu lépp suñu liggéeyam nday la kon nag nu ngi sant yàlla bu baax di ñaan ci yàlla taxawaay bi yal na yàlla ñëw bi itam suñu xol sedd na ci guy barke Seydina Muhammad démb damaa yendoo jooy ndax xol bu sedd yal na la yàlla bàyyi fii yow itam Fall Biram nga sut maam Cheikh Ibra Fallu fan sut sa baayu fan barke yi nekkoon ci ñoom yal na la ko yàlla xëppal ba mu doy nga boole kaak sa barke nga boole ko yàlla may la fan wu gudd wu ànd ak wér sa xiiwal baawaan ba àddina jëpp xaj ci sa xiiwal yal na ko yàlla ak sa barke baay ak maam Cheikh Ibra yal na la ko yàlla defal man sant naa kontaan naa lool samay doom dugg na fu baax judd nañu ci fu baax yaru fu baax yàlla dugal leen fu baax kon sa xol seet yàlla boolewu leen ak kenn ku ban te man de képp ku may usti parce que yonante bi yàlla da lay yokk waaye du la delloo ginnaaw ndax du ma wax kenn lu bon te du ma gàngeel kenn lu bon du ma waxal kenn lu ma xamul ci moom jërëjëf Fall ñaa ci sànni tuuti ay kàddu mënu maa wax nag waaye maa ngi sant ñëpp na ngeen ma baal àq baal naa ñëpp àq ku ma ci yoral àq baal naa la ko ku ma ci yoral àq baal naa la ku ma yoral àq na nga ma ko baal waaye yàlla def na daba mii mënu ma koo fay ndax sama mag la nekkoon li mu nekkee sama mag ba sama mag jóge fi it yàlla def mu ñoddi ma indi ma tax ma ci boppam sama dara manqué wu nag Nogaye mi mu fi ne mu ngi seen mag
nu ñu war a defal seen baay defal na ma ko teraanga bu nekk ci àddina defal na ma ko li ci des daal moom li may ñaan daal te xam naa ne dinaa yàlla suñu borom xam ne dina ma ko may mu yóbbu ma rek Tuuba sama xol ci dina guy sama xol ci dina guy li ñu war a defal seen baay rek defal nañu ma ko waaw loolu rek laa amoon kàddu yu may wax di leen siyaare bu baax a baax di leen sant nag bu baax di leen gërëm di ko jaarale ci cant gi nag ak ngërëm li sunu way juru bopp bi toog muy Baye Yuga muy Baye Njuga Baye Yuga Baye Yuga Diouf Baye Yuga Diouf mi nga xam ne moom tey jii mooy kilifa kër gi di jaarale cant gi ak ngërëm li ak nuyoo yi teg ci loxoom mu tegoon ñu ko ci sunu loxo way juru bopp bi soxna Daba Ka bi ak mbooleem ay rakkam ak mbooleem ay doom yow it sëñ na koy ñu ngi teg nuyoo boobu sa loxo nga tegal ñu ko ci mbooleem say rakk ñi nga bokkal baay ak ñi nga bokkal ndey ak say doomi ndey ak say jarbaat ak say xarit say wëllëre ak ñi ngay liggéeyandool ñëpp ñi nga bokkaloon service jëngatu ak ñi nga xam ne ba nga jóge foofu ak mboolem foo mën a jaar rek ci fonction sa xarit yi fi teew démb yëpp ñi nga xam ne ñoom ñu ànd yow bis bi muy sa xarit yi ak sa wëllëre yi sant waa dëkk bi sant sëriñ Aliou Guèye sëriñ Aline Guèye moom it ki sant bu baax di ko dalal cant di borom dëkk bi di ko sant ñuy njabootu sëriñ Modou Njar gépp waaw ndax fii yëpp seen baraba maam Cheikh Ibra Fall moom sëriñ Modou Njar maam Cheikh Ibra Fall ko defar dëgal ko fi tund wi waaw sëriñ Modou Njar nekk fi liggéey bu rafet sant def ay góor yàlla sant leen bi ñu ngi nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi ci dëkk bi nag di am xol bu sedd ak kontaan waaw am nañ mbégte moo xam ne mbégte mu yaatu la mbégte boo xam ne mën nañ ko tudd suñu làmmañ waaye mënuñ koo fësal li suñ xol mënuñ koo génne suñu làmmañ ndax teraanga ji yaatu na lool teraanga nag suñ doa dafa xam ne gan dëgg la sax naam mën nañ ko dalal ci kër mën nañ ko dalal ci néeg waaye ci xar kanam basaate rocc ñu ci nga dalal gan buñ ko sa xar kanam dalal ko tey wax dëgg yàlla si ba léegi xar kanam yëpp a ngi naat belli waaye nag maa ubbil ngeen ñu seen xar kanam ubbil ngeen ñu seen lépp kon nag loolu ñu ngi sant yàlla bu baax leen sant waaw li nga xam ne tànk yi ma dox fii samay tànk ma dox rek tànk yi suñu Modou Abdoulaye Fall moom laa dox si ak tànk yi Cheikh Abdoulaye Fall Ndar ak tànk yi maam Cheikh Ibrahima Fall yooyu jéem rek laa dox si ndax loolu ci suba sax sama doon waxtaan na lu yaatu moo xam ne seen maam ci maam Cheikh Ibrahima Fall ba ci seen way juru tëdd sëñ Abdoulaye Fall Ndar ak moom ak sëñ Modou Abdoulaye ak si ci yéen ñi seen digg sëñ Modou Abdoulaye ngeen daan ñëw fekk sëriñ bi daa ma yónni ci yéen foo ma sa nekk sëriñ bi yónni na ma ko ma sëñ Modou Mbaye bi waaw kon nag bu liggéey bi demee ba suñuy loxo waaw ñu ngeen ko doxal rek ñu gën a takkaat loxo saa yi rek gën a jaajuwaat di sant sa rakk yu baax yi yëpp maa ngi leen di sant ak ba ci sa jóge suwaal Fadiouth yëpp ak soo jóge Thiès ndax lii nga def noonu rek la nit bu yàlla dogalee nga jiitu ak Baye Fall mi kër gi moom it xam naa ko si Mokhtar la waaw Mokhtar moom jàmbar lool noonu la bu yàlla dogalee nga jiitu ci kër nga ci bopp
dangay dajal sa njaboot dangay dajal sa njaboot mbokk kenn boolul sa bopp ak ka nga bokkal yàlla moo nu boole ci azal wax ne kenn ku nekk ci diw ngay jaare ñu àdduna diw mooy doon sa wajuru góor diw mooy doon sa wajuru jigéen diw mooy doon sa mag diw mooy doon sa rakk loolu nag am kenn ko sant yàlla sant bu baax ñaan yàlla doolu xéewal yi doolu barke bi yokk teraanga ji suñu borom musal leen te musal nu cet wala lu gàllankoor doomu aadama yaa ni yàlla musal ñi nga xam ne ñooy jigéen ñi ñi nga xam ne ñoo nekk sëy yàlla barke seen sëy tool si njàng yàlla barke seen i njàng waaw ñi nga bëgg borom kër sama borom suñu borom jox leen ko waaw ñi nga xam ne ñu ngi bëgg tukki yàlla jàppale ko tukki te bëgg ñu gis yàlla dafa ñu gis si jàmm waaw suñu doon def jàmm ci réew mi amiin rabbil alamin waaw yàggal bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Bassirou amiin rabbil alamin li mu naal Serigne Touba lépp yéenal ko yàlla may ko amiin rabbil alamin yàggal bi Serigne Cheikh Jëmb Fall mu nekkal maam Cheikh Ibra li mu naal maam Cheikh Ibra yéene ko mu def ko amiin rabbil alamin nit ñi li ñuy naal yéene ko sëñ Modou Ablaye Fall yéene ko sëñ Ablaye Fall Ndar yéene ko si jabatu Cheikh Ibra Fall yéene ko ci l'islam bi yëpp ak si jullit yi ak doomu aadama yi ñu ñaan yàlla suñu borom may ñu ko def ko ba def ko ni ñu ko bëggee jaay Seydina sallallahu alayhi wa sallam yàlla jàmm woo amiin rabbil alamin ñu ko seet na bu baax amiin rabbil alamin nit la mooy waaw macha allah seen diggante yàgg na lool rafet na lool ñëpp xam nañ ko ci kër rafet na lool waaw daanaka yéen a bokk ndey ak baay waaw kon nag moom it maa ngi leen di gën a boole rek jërëjëf sëriñ bi defe woon seen diggante incha allah ñu ngi koy gën a defaat noonu rek incha allah ñu ngi sant bu baax nag ngan ko moom neex na doyolu si jërëjëf Fall lii damaa nekk rek ci ab liggéey fa la ca daara si Modou Ablaye jële ca Touba Ndar Fall ca Jolof xam naa nag bëgg naa ngeen ëgsi fa incha allah rabbi xaw naa xëcc nag waaye incha allah waaw waaye xaw naa sori man ci ginnaaw barkee ji waaw daanaka fii ak foofu daanaka war naa mat daanaka 400 kilomètres boo jógee fi Dakar dëgg la ba àgg foofu dina mat 350 300 bu dina tegal moom boo jógee fi doon jëm foofu dëgg la waaw waaye ndax dañuy dem ba Linguère waaw bu dee ba Linguère diggante Linguère ak barkee ji 35 kilomètres la diggante barkee ji ak Touba Ndar Fall nekk 21 kilomètres waaw léegi foofu xam nga daa xam nga xëcc na fii ba da ngay àgg Touba rek daal fii Touba mën na 200 waaw nga jëlaat Touba Linguère waaye nag si Modou Ablaye moo sañcoon barab boobee dëgg la topp tool yooyu ci 1972 la amoon barab ba 1966 mu sanc ko def fa ay daara def ko gor ko defoon fa forage nag forage ba Senghor ak ko mayoon président Senghor te bu yàggoon ci jamono ji ci ndimbal seen bu la xam Mbàkke waaye dafa amuloon sëtadoo amu ko woon sëtadoo waaw ba léegi amu ko bi ma demee ba kii daal may dudd ci xaar ay état bi yooyu daal ak def ay demande ngaa koy tàmbali nag kenn liggéey ba ma ña nga ci incha allah ngay sori incha allah sant bu baax jërëjëf dañu fexe ba ñëw ba incha allah am na bis bu ñu defal foofu soxna si su maam Fatou Kobar waaw way jur suñu Modou Ablaye foofu dañ koy defee waaw xam naa nag ci mois de janvier bi lay war a doon incha allah bu ñu agsee jàmm waaw naa fexe ngeen waaw incha allah waaw baax na kon ñu ñaan rek incha allah soxna Yaay su xaseet na baax ci yow waay soo xasee seen liggéey ñu seen sama côté ñëpp daal jërëjëf waaw ak suñu way jur yi ak sama jarbaat yi waaw jërë ngeen jëf ak suñu waaw ñaan wax ak rek waaw yëpp ñaan wax kenn ku nekk fas li nga bëgg nag kenn ku nekk fas li nga bëgg الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين oui ربنا
Eh,